bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. téere bi mi ngi tudd tuxfatul atfal, muy téere bu am solo di yëngu ci wàllu tajwid nag buñ ko waxee mooy rafetal. lan lañu rafetal mooy njànginu alxuraan wala baati alxuraan yi di ko jànge nañu diglee ñu jànge ko, waaye di ci wattandiku lépp lu di ak yàq. mu doon na xam-xam boo xam ni xam-xam bu am solo lool la, xam-xam bu am njariñ la, ndax xam-xam bu nekk ngëneelam ma ngi koy jële ca la muy yëngu, te ginnaaw xam na ni ci alxuraan lay yëngu, kon ngëneel lu màgg a màgg lay am. tajwid nag jàng xam-xam bi fardu kifaaya la wala di ko jàngale, waaye nag bu dee jëfandikoo tajwid booy jàng alxuraan di ko tajwid loolu moom fardu ayni la ci jëmm ju nekk, ndax yàlla dafa wax ci alxuraan warattilil qur'aana tartilan, na ngay rafetal saw njàngin na nga koy diibal te na ngay sàmboonteeg maxaarij yaag sifaat yaag xaraf bu nekk nga jox ko àq ba mu yelloo. loola farata la mënta ñàkk ci képp ku bëgg a jàng alxuraan, ndax noonu lañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, te noonu la ko jibril jàngale alquran mu ànd ak tajwid, ànd ak maxaarij yi, ànd ak sifaat yi, donte nag ñoom seenu làmmiñ dafa doon làmmiñu arab. ñun nag bépp coono boo xam ne dañ ko ciy def ngir jéem koo man day doon ñaari fay, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ki nga xam ni day jàng alquran waaye nag taxul mu man ko lool di ca jéemantu day am ñaari fay, maanaam fayum jéemantu ba ak fayu njàng ma. kon loolu moo tax di jéem a xereñe waxtu wu nekk njànginu alxuraan dafa doon ci jaamu yàlla yi gën a màgg, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digoon na ña nga xam ni dañoo xereñe alxuraan ñooña dig na leen bu ëllëgee ña ngay ànd ak malaaka ya. kon ñu bëgg a tàmbali ak yéen téere bi di tuxfatul atfal, ki ko taalif ñu di ko wax cheikh suleymaan ibnu xuseyn ibnu muhammad. mu taalife ko nag ci baxru rajaz, mu doon juróom benn fukki bayit ak benn, mu doon téere bu tënku waaye bu bari njariñ lool. guddul, juróom benn fukki bayit ak benn daanaka lu néew la, waaye nag tënk na ci loo xam ni lu mënta ñàkk la ci képp koo xam ne day sàkku xam-xam bii di xam-xamu tajwid mu jàng ko. ndax boo xoolee daanaka dugal na ci juróom ñetti bunt yoo xam ni yu am solo la ci fondement képp koo xam ni day sàkku xam-xamu tajwid. wax na ci ahkaamu nuuni saakina wa tanwin, attey nuunu saakina ak tanwin. wax na ci attey miim boo xam ni wala nun joo xam ne dañ leen a shadd. wax na ci attey miimu saakina, miim goo xam ne dañ ko ma sukkoon. wax na ci attey laamu al ak laamul fi'li. wax na ci li ñuy tudde al mithlayni wal mutaqaaribayni wal mutajaanisayni. wax na ci xeeti madd yi am yépp, wax na seeni àtte tamit. wax na xeeti wala xaaji maddu laazim daat koy tëj ci xaatima ba. kon loolu mooy bunt yi nga xam ne ñëw na ci biir téere bi. ñu tàmbali ñun bismillahi rahmaani rahim. yaqulu dina wax raaji aji yaakaar rahmatil ghafuuri, yërmande yàlla mi nga xam ne mooy jéggalaa kon daw man ci lu sax dàkk. kooku di wax mooy kan? suleymaan huwa moom al jamzuur yi mooy kay kojug jamzuur ka nga xam ne ma nga askanoo jamzuur. suleymaan moomu nga xam dañ koy dàkkantale jamzuur te muy ab dëkk bu nekkoon ca réewu Égypte ya. kooka mooy wax ni moom mi nga xam ne moo yaakaar yërmandey borom mi nga xam ne mooy jéggalaa kon ci lu sax dàkk nag. lu mu wax mu ni alhamdulillahi mboolem xeeti cant yi ñeel na yàlla, musalliyan mbir mu may aji julli ala muhammadin ci muhammad wa alihi ak njabootam, wa man ak képp koo xam ne talaatopp na seen ginnaaw. wa baadu ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, haza nazmu wii la way lil muridi ñeel na aji sàkku xam-xam bu jëm ci lan? bu jëm ci fi nuuni ci nuun doo jëcaa dubli nuun saakina, wa tanwiini ak ci tanwiin, wal muduudi ak ci maddiya. da caa lim rek tuuti ci wàllu tajwid, waaye du loolu dong sax mooy tajwid. nee na daal képp koo xam ne day sàkkoo xam dara
ci nuun saakina wala muy sàkkoo xam dara ci tanwin wala muy sàkkoo xam dara ci li ñuy wax mudóor yi wala leneen sax lu bokkut ak ñoom ci fànnu tajwid nazmu bi way wi yaa ko tax a jóg sa maytuhu duppe naa ko nag moom téere bi tuxfatul atfaali muy mayug gone ya may mooy tuxfa mooy ab kado ak may goo xam da koo defal xale yi nga xam ne jàng nañ ñi ngi jàng alxuraan ci daara ji te bëgg xereñe wàllu tajwid loo xam ne mënta ñàkk seenum njàng nee na nag li ma ci boole lépp maa ngi ko jële sama sëriñ moo tax mu ne an cheikhina ñu jële ko suñu sëriñ al miihi kay ko jug miihi ab dëkk la ba tey bu ko sëriñam nag dafa dëkkoon ci dëkk boobu ñu dëkk ko dàkkantale zil kamali kadi boroomu mat zil kamali am melo la ci sëriñam boobu nga xam ne moom la ñuy dàkkale mii moo tax mu ni kay boroomu mat googu nag mën nañoo wax ne mat ci jikko ay jikkoom dafa rafetoon moo tax mu waxe ko noonu arju maa ngi yaakaar bihi ci way wii an yanfaa mu jarina ci at tullaaba taalibe yépp maa ngi ñaan yàlla sama borom te di sàkku ci moom te yaakaar ci moom mu jariñ sama way wii taalibe bépp boo xam sàkku na ci wal ajra yàlla na maa ngi ci yaakaar ba tey tamit ab yool wala ak pay wal qabula akuk nangu wa sawaaba akub yool maa ngi yaakaar ci sama way wii ba tey maa ngi ci yaakaar payug yàlla waaye maa ngi ci yaakaar ak nangu yàlla nangul ma ko waaye mu defal téere bi ak nangu maanaam xabul suñ ko waxee mooy mu siiw lool ba ñu bari jot ci te loola yàlla defal na ko ndax téere bi ba mu fi jógee ba tey di at yu yàgg ndax téere bi ma ngi ko taalifoon atum 1198 ci hijriya kon loolu lu yàgg la ba tey ñu koy jàng kon yàlla def na ci ak xabul waaye yàlla na ko dolli wa sawaaba ñi maa ngi ciy ñaan tamit yàlla defal ma ci ab yool loolu mooy kon muqaddimab téere bi bunt bi ci njëkk nag mi ngi ciy wax ci ahkaamu nuunu saakina wa tanwin te mooy attey nuunu saakina wa tanwin ak tanwin